protection contre toute forme de violence, de maltraitance, de négligence, d'abus sexuels, d'exploitation ou de mendicité forcée. boobu dinaa ci gën a xóotal ndax xale bi maanaam amul kenn ku nga xamante ni nii am nga droit di ko teg fitna di ko dóor di ko maltraité di ko voilà di ko jéng voilà loolu laa bëggoon a wax sax waaw jéng man bi may nekk tout tànk di jàng daara gis naa samay moroom yi ñu ko doon def jéng te loolu yoon da koo tere convention internationale yi dañ koo tere kenn warul di jéng xale te xale boo bëggee def sol ci moom xam-xam am na yoon wu gaaw woo xamante ni ni boo ci jaaree du jar nga koy dóor du jar nga koy jéng parce que du ci violence ngay dugalee ci moom xam-xam parce que xale am na boo ko tegee fitna rek xel mi dem na xam-xam dootul dugg waaw da ngay naxanteeg moom ba sol ci moom xam-xam bu wóor ci dal waaye boo dee dóor ba yaram bi di dagg ngay jéng di ko dugal ci ay néeg yoo xamante ni néeg yu ndaw lay doon du am aération du am dara loolu yoon da ko tere waaw. Le droit à un environnement sûr, à un logement décent, à l'eau, à l'assainissement et à un approvisionnement en électricité xale bi dafa am àq ak yelleef war a dund boo xamante ni nii fi muy dund fu wóor lay doon du fa ragal du ne man fii ma nekk wóorut ñemeewu ma fi daa war a dal logement boo xamante ni nii dina am ndox dina am électricité loolu day delluwaat ci li ma doon wax sànq rek programme de modernisation des daara ndax fooy jàngalee xam-xam dina baax nga def fa courant pour xale bi bu bëggee jàng mu taal lampe jàng su bëggee nelaw mu taal ventilateur tëdd nelaw loolu ay àq la ak ay yelleef yoo xamante ne nii yoon charte yi ñoo ko may convention internationale yi ñoo ko may bi ci topp mooy le droit au repos et au loisir xale bi daa am droit di dallu bu sonnee daa war a dallu bu sonnee daa war a nelaw bu sonnee daa war a fo ndax fo moomu muy fo bokk na ci liy ubbi xelam waaw bokk na ci liy ubbi xelam donc kon sëriñ daara yi bu ngeen demee ba xalaat ne que war nañoo moderniser daara yi jaadu na yi tamit ci biir daara yi ñu defal loo xamante ni xale bi su jàngee ba sonn war na faa mën a dem pour fo mi ngi mel ne lu mel njoowaan wala Scrabble ci arab ndax xale bi loolu tamit programme la boo xamante ni nii war nañ cee xalaat xale bi soo koy jàngal alxuraan war ngaa fexe mu teel a mokkal langue arabe di ko wax loolu day tax li muy jàng ci alxuraan mu xam lan lay firi loolu yépp ci loisir la bokk. fi may jeexale ci chapitre boobu mooy li tax xale kenn waru koo teg fitna li tax xale kenn waru koo yalwaan loo ci mbedd mi bu yalwaan ji ñëwee nga def ci naka sudul noonu waxuma nag yalwaan pour moom lu mu lekk mais nga tëdd fu nooy jël 1000 xale yóbbu leen ci mbedd mi ne leen dem leen yalwaani ku nekk na indi 2000 francs ku indiwul 2000 francs dinaa la rey nga xam ne su indi 2000 francs yi su matul xelam du xalaat ñëwaat ci daara ji ndax jàpp na ne su ñëwee da nga koy rey tous les jours duñ ciy bàyyi xel mais des fois nga génn gis xale mu yalwaan ba 16 heures boo ko laajee man comme yàlla dogal na man ak xale yi yàlla dama nattu ci ñoom parce que dañuy ñëw tribunal dama leen di laaj sama sëriñ daf ne ma su ma matalul 2000 francs damay dóor loolu la lay wax néew ma nag ñëpp ñoo koy def mais am na ñu koy def loolu yoon da koo tere boo xoolee article 3 de la loi numéro 2005-06 du 10 mai 2005 relatif à la lutte contre la traite des personnes et pratiques assimilées daf ne article 3 boobu quiconque organise la mendicité d'autrui en vue d'en tirer profit embauche, entraîne ou détourne une personne en vue de la livrer
à la mendicité ou d'exercer sur elle une pression pour qu'elle mendie ou continue de le faire est puni d'un emprisonnement de 2 à 5 ans et d'une amende allant de 500 000 à 2 millions. bu ma ko firee ci olof dama naan article boobu te mi ngi ci suñ code pénal sénégalais dañ ciy tëj ay nit képp ku nga xamante ni da ngaa jóg pour di yelwaan loo nit pour di ci am xaalis bu bëri wala nga koy teg pression pour mu di la indil xaalis wala nga koy xiir ci yelwaan loolu yoon day dal sa kaw mën nga cee am tëju kaso boo xamante ni mi ngi tàmbalee ci ñaari at bu juróomi at mën nañ laa amende loo xamante ni mi ngi tàmbalee ci 500 000 ba 2 millions loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. yamul foofu article bi nee na il sera sursis à l'exécution de la peine lorsque le délit est commis à l'égard d'un mineur, d'une personne particulièrement vulnérable en raison de son âge ou de son état de santé. nee na buñ la waree tëj kenn du la yërëm loolu la ñuy wax sursis maanaam peine boo xamante ni nii dañ koy aj buñ la àttee ne la yow kat li la yoon di toppee muy yelwaan loo xale yaa ko def dañ la ciy tëj waaye tëj bi ñu lay tëj 2 ans lay doon waaye 2 ans yooyu doo dem tëdd ko kaso da ngay dem ñibbi sa kër loolu mooy sursis waaye fii ak juróomi at boo fi defaatee lu ni mel wala leneen loo xamante ni nii yoon da koy daan danañ la tëj ci loolu ba pare 2 ans yañ la dencaloon ñu yokkaat ko ci loolu mooy sursis te loi bi moom nee na loolu du am bu ñu la tëjee 2 ans yooyu kaso ngay dem tëdd ko kenn du la ko dencal kon ñu gën a bàyyiwaat xel ci àq ak yelleefu xale ndax xale mooy alalu yàlla xale mooy avenir u dëkk mooy avenir u réew te bu ñuy taxawal ay daara di xeex pour ñu moderniser dara taxul lu dul xale yi nga xamante ni ñoo fay jàng ñu am xam-xam bu sell xam-xam bu rafet ku leen gis sopp leen mën a am yaakaar ci sa avenir u réew kon xale yooyu kenn waru leen a yàq. maa ngi jeexale waxtaan wi ci pàcc bu mujj bi muy rôle ak place su sëriñ daara bi nga xamante ni nii mooy jàngale alxuraan ci daara ci lan lañ koy xaar dëgg fii nag moom mën naa ni que day nekk benn partage d'expérience sama liggéey yàlla dogal na depuis ba ma tàmbalee sama liggéey magistrat depuis Tamba en 2014 ba fii may wax ak yow yàlla daf ma nattu muy nattu bu ma neex muy di cheminer ak xale yi di ànd ak ñoom donc mën naa ni que li may wax fii ay recommandation lay doon ak ay xalaat yoo xamante ni ay conseils yoo xam ne dama koy baaxe sëriñ daara yi sëriñ daara li ñuy xaar ci moom mooy mu yar xale man jàpp naa ne amul kenn koo xamante ni nii yaa gën sëriñ daara ndax sëriñ daara li muy def ci xale gëw ma ni bari na ñu ko mën waaw da ngay jur sax sa doom yóbbu ca daara ja comme si yow xale bi da lay sonal léegi nag sëriñ daara bi yow nga bàyyee ko junniy xale muy tuñi suba guddi ak ngoon kon kooku jàpp naa ne jàmbaar la li ñuy xaar ci moom mooy mu def ci xale bi xam-xam bu sell léegi nag loolu bu koy def day baax muy farlu ci di xool xale bi di ko surveiller ndax bu ñu la indilee ay xale yu bari ñu nekk ci sa daara di fa jàng war ngaa góorgóorlu ba xam ndax kii bëtam mi ngi metti ndax kii tànkam mi ngi metti ndax kii am na lu ko dal kii lan moo tax jàngut kii lan moo tax muy nelaw rek te loolu nekkut lu yomb donc c'est une très lourde responsabilité waaye yamut foofu war ngaa fexe ba xam dongo bi su génnee ci daara ji fan lay dem donc yombul foofu nag li ma fa bëgg a wax mooy bari na ay xale yoo xamante ni jàpp nañ leen ci garage ci gare routière wala ci marché
ñu sàcc léegi nag ka nga xamante ni moom lañ sàcc li mu bëgg rek mooy ñu tëj xale bi donc day dem porter plainte ci procureur su porter plainte procureur indil ma xale bi ne ma xale bi tëjal ma ko mais tribunal pour enfants maanaam li mu gën a féetale kanam wala li ko gën a soxal du xale bi dem kaso déedéet xale place am du kaso xale place am mooy ca daara ja mooy ca école ba loolu lañ xam xale bi nga xam ne nag man dama koy tëj mooy xale bi nga xamante ni nii dem naa ba xam ne kii moom kaso rek mooy solution bi mooy xale bu rey nit xale bu violé jigéen xale buy tux drogue yu mel noonu nga xam ne kii boo ko bàyyee ci société bi dina dugal ay moroomam ci looxoor yoo xamante ni kenn du xam lan la kooku moom kaso rek waaye ka xale bi nga xamante ni nii xëy na dañ koo tiital ne ko boo indiwul 2000 francs doo fi fanaan wala dinaa la rey kooku bu gisee lu mu sàcc da koy sàcc ndax day tiit léegi nag bu dul benn du ñaar indil nañ ma ay xale yoo xam ne ci situation yu mel noonu lañ nekk léegi nag li ma leen bëgg baax yéen sëriñ daara yi mooy war ngeen góorgóorlu ba xale yooyu ñu bañ a verser dans la délinquance ñu bañ a dem di jël li alalu jàmbur lu tax mooy xale bi bu ñëwee tribunal dañ naan ko kan mooy sa kilifa danaan sëñ diw dañ lay woowi loolu la ñuy wax la personne civilement responsable ndax moom yow la tudd sa tur kon yow yaay ñëw taxaw léegi nag bu fekkee dafa sàcc 1 million yow sëñ daara bi yaa koy fay ndax dañuy considérer que ne yow yaay le civilement responsable à moins que sëriñ daara bi dem jëli bàyyi xale bi wala yaayu xale bi te des fois ay xale la yoo xamante ni nii doo xam sax fan lañ dëkk yàlla bu baax a baax fas yéene àggale exposé bi daanaka jeexoon na sax waaye waxtu timis wi moo ñu xawoon a xoj donc maa ngi woon ci sëriñ daara bi naka la war a mën a def ba surveillance bi nga xamante ne ni moo war ci xale bi mu koy assurer di teg bëtam ci xale bi ngir ëllëg mu bañ a dugg ci toox yi doon a joo xamante ni nii dina ko yàqal am njàngalem liggéeyam ndax yoon jàpp na ni mën na am qualité de civilement responsable nga xam ne xale bi tey bu génnee ci daara ji dem ci marché bi sàcc buñ ko jàppee bu ne sëriñ daara bi moo ma yor moom la ñuy woo lu mu sàcc juge bi danaan comme yow yaay civilement responsable bi yow yaay fay victime bi ki nga xam ne moom lañ sàcc te kon bu boobaa sëriñ daara bi mën naa am jafe-jafe bi ci topp mooy war nay moytandiku di def ci xale bi fitna di ko teg fitna daf may fàttali ndeysaan bi ma nekkee Tamba kër gi ma dëkkoon ci ginnaaw dafa amoon daara mais dama daan def heure su ma wàccee ay booru 20 heures damay dégg benn baat bu yuuxu yu méttee yuuxu yu méttee ba pare dama doon dégg yar yi ni muy dalee xaw ma woon nag lan moo ko waraloon ba benn jour daal ma xam ne lii ëpp na ma ne xaaral ma dem xool lu mu doon bi ma demee nuyoo mu jànni ma fekk maa ngi gis xale bi mi ngi ko dóor ba yaram wi yàqu yaxeet après ci laa woote ñu ñëw jël si xale bi fekk xam naa dóor yi mu ko dóor nag ëpp na xale bi daanaka ay fan lañ ci teg rek mu gaañu nga xam ne noonu la sëriñ daara bi amee ay jafe-jafe yu méttee donc loolu c'est juste pour ñaaxaat leen ne mission bi ngeen yore dafa nekk mission boo xamante ni nii dafa kawe ndax alxuraanul karim dafa doon téere boo xamante ni nii màgg na màggaay boo xamante ni nii
foo ko natt weesu na ko léegi nag ki nga xamante ni dafa jóg jël dundam gépp toog benn place te war a mën a jéem a xool yeneeni pexe mën a tukki mën a dem bitim réew mu bàyyi loolu yépp sacrifier ak dundam ci jàngal alxuraan xale kooku mooy ki gën kon nag yell na léeg-léeg nga xelal ko donte mën ngeen a xam waaye sottante xalaat la rek moo ñu fi indi ngeen di moytandiku di jéng xale ngeen di moytandiku di teg fitna xale waaye tamit di góorgóorlu ci di ko surveiller ba li tax mu ñëw ci daara ji ngeen mën koo matal ba mu mat sëkk bi ci topp mooy sëriñ daara yi war nañoo mën a xool nan la ñuy def ba créer benn collectif fii di Touba ngeen fexe ba daara ju ne ngeen recensé ko ngeen xam Touba ñaata daara ñoo fi nekk ñaata sëriñ daara ñoo fi nekk ngeen boole seen doole def benn genre mémorandum boo xamante ni tey da ngeen koy bind jébbal ko ministre de l'éducation nationale bu boobaa yaakaar naa ne comme mbooloo mooy doole dina tax ngeen fexe am un projet de loi boo xam ne benn ci député fii Touba ñaata député ñoo fi nekk su ngeen gisee ku mel ne suñu Cheikh Thioro ngeen waxtaan ceeg moom mën naa def benn proposition de loi député la bu ngeen ko ci interpellé ne ko ñun kat sëñ bi lii lañ bëgg ak lii ak lii ak lii comme député la am na possibilité def proposition de loi ngeen def proposition de loi boo xamante ni assemblée nationale moo koy voté ngeen am statut des enseignants ou bien des maîtres coraniques te loolu soo leen ko amee day tax seen xeex wala seen liggéey gën a yell gën a ñoŋ di ngeen am possibilité ñu leen di recruter di leen fay salaire li nga xamante ni ñoo loolu la ñuy defal enseignants yi nekk ci école publique française yi ñu leen koy defal te loolu nag bu ku nekk toogee ci ruxam di wax ja du jote fa mu war a jote du àgg fa mu war a àgg mais soo leen defee collectif ngeen ànd boole seen doole dem gis ki ngeen war a gis wax ki ngeen war a waxal yaakaar naa ne di ngeen am loi boo xamante ni seen loi lay doon te bu boobaa seen jafe-jafe mën naa wàññeeku bu jeexul tàkk yi tamit dina mën a wàññeeku bu baax a baax ndax dina leen permettre ngeen di am seen salaire am seen statut boo xamante ni dañ naan lii c'est le statut des enseignants de l'école coranique du Sénégal bu boobaa loi boobu moom mooy organiser naka la ñuy recruter sëriñ daara yi bu ñu leen recruter nañ lañ leen di former seen formation su jeexee fan lañ leen di affecté seen salaire lii la indemnité lii la ak lii ngeen am avancement di dem retraite te même boo leen demee retraite ngeen di am pension de retraite ndax enseignants yi am nañ ko te fu ko enseignant école publique française amee man jàpp naa ne war ngeen koo am ndax la ñuy def loolu ngeen di def te la ngeen di def sax jàpp naa ne moo gën a kawe ndax alxuraanu karim la làmboo ndax te alxuraanu karim yi yemul ak dara bi ci topp mooy te foofu laay jeexale mooy liggéey bi nga xamante ni nii war ngeen koo def ci biir daara yi waaw liggéey bi ngeen war a def ci biir daara yi fexe ba ñu intégrer parce que liggéey boobu en amont il faut que ngeen tàmbali ko ba ministère de l'éducation tey bu ñëwoon gis ngeen ni ngeen soppalee seenu doxin dina leen gën a bàyyi xel ndax ñoom dañu jàpp ne que école coranique yi wala fi ñuy jàngalee daara alxuraan conditions yi rempliruñu ko mooy fi ma doon waxee sànq maanaam lu jëm ci wàllu cet geeg donga daara yi fay jàngee dëgg la yombul ndax bu fekkente ne dañ leen a jox ay xale te jàppale wuñu leen du sotti mais damay ñëwaat ci li ma doon wax rek ngeen fexee boole seen doole pourquoi pas ngeen inciter les parents d'élèves à ce que ñuy cotiser sax ndax ku joxe sa doom pour mu jàng pour man yàlla na nga yëkkati même bu dee weer chaque weer nga jël dara ne lii kat maa ko joxe pour sama doom xaalis boobu nag soo leen ko dajalee ren ba déwén mën naa def dara man ngeen di defar ay uniforme pour xale yi di ci jàng defar ay table banc wala boog bu fekkente ne alxuraan jàngul ak toog ci table banc ngeen defar foo xamante ne ni xale bi dina fi muy toog dina nooy
dina nooy dina mën a toog lu yàgg jàng te tànkam du metti mais bu fekkente ne fa nga ko teg dafa wow toogaay ba du neex njàng ma pour mu gaaw a dugg du yomb donc yooyu ci lañ leen di xaar ngeen góorgóorlu ci pour que ëllëg di ngeen mën a am benn loi proposition de loi boo xamante ni su jàllee assemblée nationale parce que lépp looy def te formaliser woo ko rek du dem il faut que mu am cëslaay te cëslaay gi du dara lu dul ay loi ak ay décret d'application loolu moo am ci éducation nationale dans le système éducatif l'école française loolu moo fa am donc xeex bi foofu lañ leen di xaar waaw tey tamit di éviter di bàyyi xale yi ñuy nekk ci mbedd mi jërëjëf di yalwaan jusqu'à des heures indues voilà jàpp naa ni daal foofu la liggéey bi nekk xam naa ne nag lépp moom mu nees koo wax waaw waaye nag jàpp nañ ne li nga xale bi nga xamante ni nii sëriñ daara bi xamul ay waajuram mu dem ci marché bi sàcc bu boobaa sëriñ daara bi mooy taxawaayu civilement responsable ndax xale bi nga xamante ni amul 18 ans du mënul fay ndàmpaay donc kilifaam li ñuy wax civilement responsable ci droit kooku mooy ñëw taxaw déjà xale bi sax balaa ñu koy àtte juge bi balaa mu koy àtte day woo civilement responsable bi moo xam mu xam baayam wala yaayam wala sëriñ daara bi la bu ñu xamul ay waajuram sëriñ daara bi mooy ñëw taxaw xale bi taxaw nii sëriñ daara bi taxaw nii ñu jàkkaarloog juge bi mu leen mu àtte léegi nag bu fekkente ne ka nga xamante ni moom lañ ko sàcc ñu évaluer ko ci 2 millions 5 millions 10 millions mu ne moom dafa bëgg ñu fay ma sëriñ daara bi mooy fay ndax mooy civilement responsable bu fekkente ne nag sëriñ daara bi am na chance xam waajuru xale bi mën naa dem woo ay waajuram waajur yi ñëw fay bu boobaa sëriñ daara bi moom dañ koy décharger ndax ay waajurum xale yi waajuru xam na waajuru xale bi ñëw nañ taxaw ci kanamu yoon moo tax foofu dama leen di interpeller yéen ñëpp xale buy ñëw ci seen daara di jàng war ngeen fexe ba xam kan mooy ay waajuram war ngeen fexe ba xam fan la dëkk ndax ëllëg mooy tax dafa am solo bu fekkente ne ñaari xale la yoo xamante ni nii xamuñu seen ay waajur wala xam nañ seen ay waajur mais ci daara ji lañ xeexee ba gaañante bu boobaa bu fekkente ne ay waajuru xale bi ñu gaañ laaj na ndàmpaay même chose la bu fekkente ne xam nga xale bi gaañe ay waajuram ñooñu ñooy ñëw fay bu fekkee maanaam infraction moom infraction la différence bi mooy ndax crime la wala délit la bu fekkente ne crime la moom ba léegi tribunal pour enfants déjà dès l'instant que mu nekk xale rek mënuñ ko àtte feneen fu dul tribunal pour enfants fi ñuy àtte xale yi lañ koy àtte bu fekkente ne am na 18 ans moom tribunal pour enfants mënatu koo àtte fa ñuy àtte mag ñi foofu lañ koy àtte te bu boobaa soxlawul ay waajuram di taxaw ndax majeur la lijjantiwul kuy kan mooy sëriñ daaram lijjantiwuñ kan mooy waajuram di am na 18 ans il est responsable de ses actes lépp lu mu def moom moo koy fajal boppam waaw moom la engagé xooluñu kan mooy baayam ak kan mooy yaayam am na 18 ans rek lépp luñ ko war a gàlloo moom moo koy gàlloo donc loolu mooy voilà la question boobu tamit li ma ciy tontu mooy li ci gën a am solo mooy fexe ba xale bi nga xam fan la dëkk xam ay waajuram nga xam ne soo demee ba li nga bëggoon a def ci moom muy xam-xam mënatoo ko nga jël xale bi delloo ko ay waajuram ne ko man kat wasul naa àq mais fii laa mën a yem ñoom ñu xool lu ñu def te soxlu waa nee na même bu fekkente ne waajuru xale bi dem na ba mënul ci xale bi dara mën na bind demande président tribunal pour enfants ne ko man kat sama doom ji damaa dem ba tënn si moom damaa bëggoon ku ma ko yaral bu boobaa bu ñëwee ci man mën naa xam la may def c'est-à-dire booba ñun am nañ ay jumtukaay yoo xamante ni xale bi mën nañ ko yóbbu Diourbel am na centre polyvalent mën nañ ko yóbbu Kaolack am na centre polyvalent mën nañ ko yóbbu Sébikotane ay structure la yoo xam ne état moo ko créé pour loolu kese xale boo xamante ni dem na bëtt ay waajuram foofu lañ koy yóbbu léegi nag bu boobaa man damay convoqué xale bi convoqué waajuram ne ko yow lan nga bëgg parce que xale tamit
boo ko bëggee dimbale il faut que mu d'accord xam naa jigéen ne xale moom dañ ko fooyal mais noonu mënuñ ci dara waaw mënuñ ci dara parce que bu fekkente ne da nga koy yóbbu Jurbel nga ne ko soo ko demee na nga jàng menuisier te moom bëggul menuisier day daw donc il faut que nga patient parce que xale bi il faut que nga jël sa temps pour bëgg li nga bëgg ci moom il faut que nga jël sa temps pour nga am bu jaree sax nga dem nga ne ko demal nga toog 15 jours après nga ñëwaat nga wax ma loo bëgg bu jaree nga neexal ko sax neexal ko léegi nag su ne laa lii laa bëgg nga xam ne lam bëgg am na Diourbel wala am na Kaolack wala am na Sébikotane nga woote foofu jël ordonnance de placement ne ko xale bii man maa la ko dénk jàngal ko métier bii ba muy am 21 ans soo amee 21 ans nag musique bi day jeex ñu dindi ko voilà. wutal na ko ay limites comme ni nga xamee ne seen jàngalekat bi wutal nañu ay limites yoo xam ne kenn suñ koo liggéeyoo lu ko ëpp boo nekkee instituteur ñu ne par exemple 40 heures ci semaine ngay liggéey boo nekkee PCMC ñu ne la 30 heures wala nga nekk PS wala PM ñu ne la 25 heures bàyyi demee noonu est-ce que xale bi itam ci bi muy jàng ne ci daara ji am na ay limites yoo xam ne lu waa moo ko rëdd ne xale bi kenn mënu koo jàngaloo lu ëpp diir sangam ci daara ji xëy na mën naa si joxe benn misaal comme lu bari ci daara yi li ñuy def ndax am nañu ñeenti rajo yu ñu am ak xale bi muy fajar suba ngoon ak marax muy guddi fajar gi ñaari waxtu suba gi ñeenti waxtu ngoon ñaari waxtu guddi ñaari waxtu muy loo xam ne mën ko tënk masalan ci système 2-4-2-2 nga xam ne ko ne doon 10 heures de temps yoo xam ne xale bi dina ko toog di ko jàng ci bis boo boolee seen yëpp daanaka mu jox la 50 heures de temps est-ce que loolu masalan lu jaar la wala lu jaariwul la ak bu fekkee jaariwul tamit am ci daara ji est-ce que am na lu ci lu waa prévoir lu ci yoon wax daal ci côté boobu ñaareel bi mu jëm ci wàllu sanction yi comme dóor dañ koy tere jéng naka noonu lu jëm ci wàllu tëj yi itam bëggoon nañ ci ay leeral tëj xale bi ndax tëj yëpp rek mu nekk infraction boo xam ne yoon da koy tere wala ba lañ koy tere day fekk fi nga koy tëj nekk barab boo xam ne seetul amul aération bu doy bàyyi demee noonu loolu yi li tax ma ko laaj ndax joxe benn cas boo xam ne bu précis la muy li xewoon Daaru Muxti ñàkkul yëg nga ko ci jamono yi ci ginnaaw muy sëriñ daara boo xam ne xale yi fi mu leen dëkk ab appartement bu baax la boo xam ne matale na condition yëpp mais xale yi xam nga léegi xale yi dañu yeewu xam nañ ne Daaru Muxti ci région Diourbel la bokk ñu fexe ba am benn téléphone bu am connexion ñu recherché palais de justice bu Louga image bi ñëw ñu gis numéro téléphone wu palais de la justice bu Louga ñu woote foofu ni dañ ñëw tëj mais ci sens waa Louga ñoo yebal ay gendarmerie ñu ñëwin bu da waa dikk daaji foofu jël xale yi yóbbu te ñoom dañ ñëw tëj alors que dëgg la tëj na leen mais fi leen tëjoo ku fi leen tëjoon ku xoolal vidéo yi da ngay gis ne appartement bu baax la bu am aération am salle de bain am ventilateur am lépp léegi nag ci foofu kon may laaj ba xam tëj dafa am tëj boo xam ne bu yoon nanguwul ak bu yoon nanguwul kon loolu mooy ñaari laaj yi lu jëm ci kàddu horaire bi ak lu jëm ci wàllu tëj. am solo la par rapport ak créneau horaire bi ci njàngum xale dañuy faral di wax naan l'excès de bien ne nuit pas maanaam li ngay def te muy lu baax même bu ëppee sax wàññiwul dara li am solo rek mooy xale bi ngay jàngal na nekk ci disposition yi nga xamante ni nii li nga koy jàngal dina dem ci boppam loolu rek moo am solo léegi nag bu fekkente ne xale bi parce que ñëpp bokkuñu am na ñu nga xamante ni luñ jàng mokkal ko léegi am ñu nga xamante ni nii mën nga leen a jox bind ñu téye bind bi pendant une semaine te duñ ko mokkal léegi nag bu boobaa day baax nga li ñu doon wax sànq ci structuration des daal xale bi nga xamante ne ni xelam neex na nga ber ko boole ko yeneen xale yi nga xam ne moom ñoom ñoo yem nga ber leen ñu am benn régime boo xamante ni ñoo koy bokk ak ñi nga xamante ni ni dañu seen xel dafa dugg doomu nga boole leen ñi nga xamante ni nag seen xel dafa nëx lool c'est-à-dire lépp programme la ak organigramme ak structuration loolu rek mooy loolu nag du loo xamante ni nii dañ la koy jàngal yow pédagogie la rek donc jàngalekat bi dafa war a am pédagogie fexe ba li muy jàngale mu gaaw a mokk ci xale bi léegi nag loolu yow yaa xool nan ngay organiser nan ngay structurer sa daara ba loolu nga mën ko am bi ci topp mooy tëj moom fenn rek la ko yoon nangu mooy ki nga xam ne dafa jàdd yoon dal ci kawam ñu yóbbu ko kaso tëj amoo droit tëj keneen xale même bu dee da nga koo tëj ci néeg bu sedd guy amoo ci droit waaw amoo ci droit loolu moom yoon da koo tere parce que constitution bii maa ngi wax sànq moom moo wax ne toute personne a le droit d'aller et de venir waaw nit da nga war a bàyyi ci xelam fu mu bëgg a dem mu dem
bu bëggee toog mu toog bu fekkente ne xale la nag xale moom lim naa fi sànq ak yelleef yi nga xamante ni constitution bi moo ko jagleel ak ay loi spéciale yoo xamante ni tamit dafa ñëw conforter la constitution dans ce sens là. Donc lépp loo xamante ni nii yoon moo ko may xale bi bu ko xañ soo ko xañee yoon dina dal sa kaw voilà donc loolu la. kontaan nañu lool ci jotaay bi am na solo lool xam naa tënkoon naa lu bari waaye damay indi benn rek ngir waxtu bi 1998 accord cadre pour moderniser des daara dangaa wax ni ci biir jotaay ba indi nañ fa ay points yoo xam ni jàpp nañ ni loolu la daara war a doxe première bi mooy fonctionnement de daara deuxième bi moom mooy recrutement des élèves troisième bi mooy régime des études des daara quatrième bi programme des études cinquième bi mooy règlement intérieur di daara léegi nag loolu benn bu nekk ndax ñoom wax nañu nii la war a demee loolu laa bëggoon nga leer kan sëñ Cheikh Kane ci laaj bi am na solo accord cadre boobu dem na sax ba jur lu ñuy wax proposition de loi yoo xamante ni ay député ñoo ko def à l'Assemblée nationale ba dem jur lu ñuy wax ay décret d'application mais effectivité bi moo pose problème c'est-à-dire nan lañ koy jëmale loolu mooy problème bi mais accord cadre boobu moom mooy prévoir conditions yi nga xamante ni sëriñ daara bi bëgg ubbi daara ca la war a jaar conditions yi nga xam ne moom lañ ko teg mu war koo satisfaire war koo def pour ñu jox ko autorisation ne ko ubbi daara loolu boo ci jaaree di nga am daara joo xamante ni nii am na statut c'est-à-dire c'est reconnu par l'État nga xam ne ëllëg tey bu subvention di am yow di nga mën a taxaw ne ah man kat sama daara këyit baa ngi nii yéen a ma jox autorisation ma tijji daara te bu boobaa sax dañ koy recenser parce que bu boobaa au niveau du ministère de l'éducation nationale képp koo xamante ni nii jox nañ la autorisation nga ubbi daara dinañ xam yow la kan lañ jox autorisation bi suñ demee boo war a joxe ay ndimbal sa tur dina fa nekk dinañ la woo na la tel jour dinañ la indil ndimbal lii léegi nag bu fekkente ne yow da ngaa bëgg a xam condition yooyu noonu da ngay fexee dem ci accord cadre boobu boo demee ministère de l'éducation nationale am na sax inspection boo xamante ni nii loolu moo ko tax a jóg saytu daara yi seen fonctionnement ndax jaar na yoon wala jaarul yoon donc boo fa bëggee dem foofu ngay dem boo demee ministère de l'éducation nationale dinañ la jox information yëpp incha allah. jërëjëf monsieur le juge. waaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu monsieur le juge mboolem sëñ daara yi fi nekk yëpp di jaajëfal suñuy jëriñ sëñ Matar Fall mi ci temps bii mu ñu jox ñun ñëpp nga xam ne indil nañu fi lu bari loo xam ne ay njëriñ la di jaajëfal sëñ Massamba ñu jaare ci moom di wax ne defalu ko sëñ Massamba ñun ñëpp lu ko def kon ñu ngi koy jaajëfal di ko ñaanal yàlla bu baax. bu loolu jàllee it question yi ñu amoon yaakaar naa am na ci yoo xam ne jot nañ ko tontu xanaa dama ci laaj quelque leeral rek ci responsable ndax milieu bu fa amee jafe-jafe bu fa am responsable milieu bi daf ci nekk responsable ci li fa xew wala bu fekkee ci ñim xewee ñu mesure la ñu yoonam nekkati ci wala témoin la ci doon loolu bëgg naa ñu ci leeral ni ki boo yoree internat am ay jàngalekat yu fa nekk su jekk kenn gaañee benn xale wala maa day taal sax mu dóoroon ko ba mu ñàkk bakkanam ki ubbi barab booba da ci nekk responsable wala sëñ daara bi nga xam ne moom responsable la wala kii la am na 18 ans ci misaal mesure na moom rek moom lay kii beneen bi ci des ci wàllu tëj ndax am kon internat lu légal la ndax internat ci liñ ko gën a xamee mooy dañ fiy tëj xale yi di leen jàngal
am na fi xale yoo xam ne dinañ nekk ci internat pendant 3 ans duñ génn amuñu liberté de va-et-vient jëmal ma ci kàddu waaye am na fi xale yoo xam ne duñ génn benn yoon lu dul événement dafa am te am na ci internat yoo xam ne événement année bi yëpp benn yoon rek lañ koy am te du ëpp 15 jours wala 20 jours kon bëggoon naa ñu indi ñu leeral ci ñaari. jërëjëf sëñ Youssou Diop damay tàmbalee ci sa dernière question internat c'est-à-dire tëju dafa am nu ñu koy déggee tëju yi nga xam ne da ngay jël xale tëj ko ci néeg ne du génn bokkul ak tëju bi nga xamante ni da ngay tëj xale bi ci daara ji même boo xoolee centre polyvalent yi nga xamante ni ministère de la justice moo ko créé sax xale yi dañ leen di tëj mais tëj boobu firiwul ni que dañ leen di bundu xataal wala dañ leen di teg fitna dañ leen fay jàngal métier moo tax ñu leen di tëj te la tax du tëj sax maanaam semi liberté la ñu wax nekkul tëj complètement semi liberté la ñuy wax parce que xale bi dafa def infraction bu garaaw ñu bëgg koo jubbanti moo tax ñu jël ko yóbbu ko ci internat boobu di ko jàngal métier di ko jubbanti ba mu mën a jub xale nag boo koy jubbanti faaw nga xaw a teg ci moom tuuti pression nekkul loo xamante ni tëj la complètement déedéet war naa mën a génn am tuuti aafiya fo tuuti waaye nekkul ne da nga koy tëj noonu centre polyvalent yi di fonctionner nag noonu la internat yi di fonctionner c'est la même chose amul benn différence waaw donc du question que ne da ngay tëj xale bi ci internat bi du génn déedéet mën naa génn kay seulement que génn bi warul yàgg ndax boo ko génnee wala nga may ko liberté mu génn mën naa tase moroomu xale moo xamante ni dina ko détourner def ci boppam loo xamante ni dootul nangoo toog ci internat bi loolu la ñuy bañ moo tax ñu naan dina toog ci internat bi de la même manière centre polyvalent yi nga xam ne ñoo nekk fii Sénégal mooy bu Kaolack wala bu Diourbel wala bu Sébikotane wala feneen ministère de la justice moo ko fa teg pour xale yi nga xamante ni nii c'est des enfants qui sont en conflit avec la loi ñoom lañ fay yóbbu pour jubbanti leen donc moo tax ñu placer leen sous le régime de la semi-liberté noonu lañ koy woowee. léegi bu dee sa première question dañuy faral di wax naan la responsabilité pénale elle est personnelle c'est-à-dire nit mënuñu laa àtte wala teg la daan yoo xamante ni nii defoo ca dara ku nekk fa sa responsabilité yem foofu lay yoon di yem ak yow voilà donc sa question daf may fàttali ndeysaan bi ma nekkee Fatick ay xale yu doon xeex ba gaañante kenn ki faatu sëñ daara bi nëppal ko ñu dem suul xale bi parce que xëy na dañu jëm protéger beneen xale bi nga xam ne moo ko rey loolu su amee dañ lay tëj yow sëñ daara bi li tax ñu lay tëj mooy loolu la ñuy wax recel de malfaiteur maanaam yaa ngi nëbbu koo xamante ni yoon dafa war a dal ci kaw loolu yoon da koy tere moo tax yu mel noonu su amee na nga taxawaayu sëñ daara rek bul làq kii wala bul faral kële te yoon su ñëwee war a def enquête tamit da nga tëddee njaaxaanaay ndax soo ko deful ëllëg mën ngaa def loo xamante ni yoon dina ci dal sa kaw ndax kenn amul droit suul nit tant que procureur joxu la ndigal permis d'inhumer même nit ki nga xamante ni dafa faatu hôpital sax balaa ñu koy suul procureur dafa war a signé ñu door koo suul asamaa ki nga xamante ni nii dafa faatu ci ay conditions yu douteuses donc loolu mooy laaj bi tontu bi ma ci mën a tontu xaw ma ndax leer moom de. ñu ngi nuyu mbokk yi bu baax di jaajëfal ñëpp di jiital nag Serigne Massamba bi nga xam ne moo ñu woo ci yiw yi mu nekk loo xam ne man damay faral di wax ne lu war la suñ toogee ba mu yàgg war nañoo woo koo xam ne am na leneen lu mu xamul bokkut ak ñun li mu xam ngir ñu yokk ci li ñu xam ni ñu woowee tey ki nga xam ne dafa xam-xamam dafa màcc ci wàllum yoon muy Sëñ Fall ñu ngi koy sant bu baax ëllëg war nañoo woo sax koo xam ne ci wàllu médecine la màcc ngir mu jox ci ay conseil ci xale bi nan lañu war a jëflanteeg moom surtout jamono yi nga xam ne tawa ji day bari ëllëg war nañoo woo koo xam ne sax maanaam wàllum xëy na li naan ay mën a suy psychologie xale ak yooyu ci la màcc bu gën ñoo joxe orientation loolu jàpp naa ne moo liggéey bi ñoo ànd Sëñ Fall ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax xam naa waxtaan moom bi ma ko digloo
dafa am benn sew tuuti bu ma ci jàngate ba ci njëkk mooy boo xoolee liñ naan constitution bi dafa mel na moom bàyyi na xel daara ndax niñ ko waxee jàng rek la wax waaye mu teg ci sax ci article bi nga mujj a jàng ci ne nit ku ne am nga sañ-sañu dund sa diine ni nga ko gisee loolu day wane na kon waajur bi am na sañ-sañu yar doomam ci ay gëm-gëmam waaye nag constitution jàpp naa ne doyut kese pour moom xam na xëy na moom loolu xam-xamam la doyut kese pour tudd mbir pour ñu ne mbir mi lépp jaar na ci yoon ndax boo xoolee wàllu famille constitution mooy tracé waaye am code de la famille boo xoolee ci wàllum liggéey code de travail day am kon daara ba léegi donte constitution bàyyi na ko xel waaye jàpp naa ne taxagul mu dugg ci ay yeneen loi wala ay code wala ay kii yoo xam ne ñu joxe ay kii yoo xam ne moo koy tënk moo koy institué comme ni ñu ko waxee ban xam ne lii mooy daara ndax tudd na école publique am na lu ko tënk ba mu leer ban xam ne lii mooy école publique wala mooy école français bi nga xam ne mooy école laïque loolu leer na école arabo islamique yi sax am nañ lu leen leeral waaye bu dee daara ba léegi amagul dara lu ko expliqué xamagul lan mooy daara xamagul nan la ñuy qualifié kan mooy ab sëñ daara amagul benn programme bu leer boo xam ne moom la ñuy wax ne moom la ñu jàng ci daara kon nag ñun suñ daara yi suñ liggéey mooy dañ naan bala nga ne naam ne fa dañ fee nekkagul pour man sama gis dañ fee nekkagul nekk gi mooy ñu fexee ba loolu am day lu xorom waaye man loolu laa gis damaa gis ne ñun ba léegi ñun bokkagul daal lim naan dañoo nekk ci informel mooy dañoo bokkagul xam nga informel mooy loo xam ne bokkagoo rek ndax gouvernement moom lu formel la xam waaye lu informel mooy yoo xam ne amagul yenn sart yu mën a wax ne buñ doon gëstu sa mbir fi lañ koy xamee loolu amagul kon loolu lañu war a njëkk a xam loolu lañu war a fas yéene njëkk a am loolu nag jàpp naa ne yoon wi ñu ciy jiitu mooy ñun ñoo ko mën a amal suñu bopp rawatina nag bu fekkee comme ni mu laytaaye waxtaane gouvernement bi ma ngi ubbi ay assises yoo xam ne ma ngi tàllal loxo ngir ñu mën a am loolu jàpp naa ne kon occasion la pour ñu am ko li ñu war a njëkk a def nag mooy jàpp naa ne maanaam mbir man sama xalaat am na loo xam ne cosaan la loo xam ne mooy ruux daara muy jàngal nit ki alxuraan bu ko mënee mokkal mu mokkal ko yar ko ci xam-xamu diine bi ne fi loolu moom bu négocier ba bàyyi ko waaye nag am na yoo xam ne jàpp naa ne muy yoon yi ñu koy jaare jumtukaay yi mooy fi ñuy nekkee yu mel noonu ak gouvernement bi yenn ci yi nga xam ne bëgg na ko ndax gouvernement bi négociation mooy danga may jox ma jox la buñ jàpp ne mukk gouvernement day nangoo négocier woon ci assise ngir bàyyi suñu daara yi ni mu mel nii loolu gouvernement du ko nangu waaw li xale yi naan du joobe noonu moom gouvernement du def noonu état du def noonu faaw li mu bëgg mooy day faaw mu dugal français mu néew mu bari ndax moom ni ko sëriñ waxee bu ñuy lim ñi jàng dañ naan bëriwul ay 40 nangam % la pour mu yokk taux bi loolu bokk na ci li ko gën a xuus ci mu bëgg a boole waa daara su leen boolee français yéen am lu mu ndaw dana tax mu ne man sama taux yokku na te loolu da koy may ci bitim réew ak yëpp da koy wéeru yi nga xam ne dafa am ay pratiques yoo xam ne daara ma ngi koy def te liñ naan droit de l'enfant day dàqante ak moom comme xeeti jéng yeeg yenn fitne yeeg yenn conditions yi nga xam ne dafa xaw a metti yooyu état du ko nangoo négocier loolu il faut ñu xam ko loolu waaqeex la maanaam réalité la benn borom xam day wax ne al waaqeex laa yoon ko bu sa bopp dee metti nga bëgg a nax sa bopp ci na sa bopp méttuuti da ngay nax sa bopp rek waaye faaw nga naan di garab am na yoo xam ne état du ko nangu sama gisin état du ko nangu ndax même état bu ko bëggoon a nangu sax kii wax na ko am na ay yoo xam ne ay convention internationale jéggi na sax état bi ay médune ay Nations Unies yooyu ñoo koy tënk yooyu état bu ko bëggoon a bàyyi sax kenn du ko bàyyi mu seet kon jàpp naa il faut ñu xool benn li ñu naan maroona muy xaw a seen jaar yi nga xam ne ñooy toog ak état xaw a am tuuti téye nag liñ moom muy jàng alxuraan ak yar bi waaye yi nga xam ne mën nañ ko cee boole te du yàq dara ngir maanaam ñu mën a am statut bu leer boo xam ne mooy tax ñu mën a dem man jàpp naa ne loolu lu war te loolu su amul dafa am benn ay conséquences yu am damay fàttali 2013 état bi fi newoon muy yaakaar naa ñoom nguuru Macky Sall bi am na benn projet de loi bu ñu fi indi woon mu juróon coow lool sëñ daar yu bëri jàpp na day xeex daara sëñ daar yu bëri dañoo jàpp na day xeex daara man ci jamono jooja ba ma ko gisee ba liir ko dama ne lii de am na ay points yoo xam ne war nañoo taxaw waxtaan ak ñoom ñi sens ko waaye waree su koo sànni ndax man sama gisin man li ci ëppoon baax na la ci ëppoon baax na am na ci yoo xam ne nag baaxul ci daara léegi mbir bi duñ ko sànni dañuy xool nu ñu waxtaanee ba yi nga xam ne maanaam dëppoo ak daara ñu sensé ko fi mu toll nii projet de loi boobu am na ay conséquences kii ma ngi wax ne gis nga bañ ca jógee
gouvernement dafa tabax ay daara publique boppam est-ce que loolu ñu bari xam nañ ko gouvernement am na ay daara publique daara yoo xam ne boo xoolee ni muy doxee mooy la ne woon ca projet de loi boobu moom la ñuy doxee gouvernement tabax na ay daara yu bari yaakaar naa lu jege 50 daara mu liggéey am na fi Touba gi boo nemee Yanka am na fi concours élève maître bu jotee day recruter ay sëñ daara ren di recruter na lu bari concours bi waaj a ñëw boo duggee Mirado da ngay gis option daara ay sëñ daara lay recruter sëñ daara yooyu ñu muy recruter du loolu yóbbu ci daara si Massamba du loolu yóbbu sama daara ci daara publique am la leen yóbbu daara publique am yooyu lu ñu fay appliqué comme la newoon ca loi ba mu andi woon ci 2013 moom la ñu fay appliqué yëmu ci yow sëñ daara bi nga xam ne fi mu toll nii sëñ daara yu bari nga ngi dem di déposer seen i kayit inspection pour bëgg autorisation ci daara am na lu ñu leen di signaloo boo xam ne da nga koy posé mooy lu muy wax da ngay wane ne sama daara nangu naa conformé wu ak daara moderne boobu la ca ne mooy la newoon ca loi boobu nga doon bañ loolu sew la yoo xam ne sëñ daara yu bari xam ko te yow si nga ne nangu ngaa conformé wu ak loi boobu kon jàpp naa ne li am solo mooy buñ la proposé dara jàpp naa ne da ngay xool la ca baax nga nangu ko li nga xam ne nag day laal liy jëmmi mbir mi ñu daat koy watte loolu daal jàpp naa ne moom il faut ñu fexe ba bokk mooy fexe ba am daara am benn statut boo xam ne maanaam moo koy tënk ñi xam lan mooy daara kan moo di sëñ daara état li mu war a jàpp mu jàpp ci li war a jàpp mooy former sëñ daara yi manqué nañ formation waaw loolu war la ndax formation kenn ñi nga xam ne sax dañ leen former ba pare dañuy defaat ay formation ci biir ñoom monsieur mi xam na ko saa yi dañu ngi defaat ay formation am na ay formation kon waxuma la nag koo xam ne formé wul la woon loolu kenn du ko bay beneen bi ci topp état bu defee daara publique am ba noppi bu fekkee am na loi yoo xam ne moo tënk boo amee sa daara privé comme daara yi état dala mën a subventionné man laa jàppale ci ay jàngalekat man laa jàppale ci dund bu fekkee loolu lu muy def la wala yeneen xeet yoo xam ne dana si jàpp waaye jàpp naa ne daal buñ bëggee ne ñu naan daal moom bu bëggee ne dañuy bàyyi suñu daara yi ni mel nii état daal ñu koy nangoo bàyyil noonu al nañu loi boo xam ne nii la koy bàyyi jàpp naa ne moom dana yéex a bokk loolu état du ko def loolu moom wax ci état du ko def moom waaw wasalaamaaleykum wa rahmatulah. damay fàttali benn rapport waxoon rek nit ku nekk dañ ko yekkal ci benn anam mu jël ko toppatoo ko bañ mu xajam mbaa mu jël ko jox ko xajam ndaxam ba xam jën bu génnee ndoxam dina doxam loolu la waxoon nit ku nekk dañ ko yekkal ci benn anam mu jël ko toppatoo ko bañ mu xajam mbaa mu jël ko jox ko xajam ndaxam ba xam jën bu génnee ndoxam dina doxam kon seen daara bi daa mu ko yekkal ndax bi nga ko jox muy daara da ko war a toppatoo ba du xajam loolu nag boo ci maanaam mooy saa su ne waxtu wu ne muy xool maanaam lii mu nekk nii daara nii nu mu jëmee kanam waaye nag dañ koo bàyyi na ma 1960 rek 1964 ba léegi kon saa su ne daal daara war naa def ay jéego war naa seq ay jéego jëm ci kanam lii nag jéego bu rëy rëy la jërëjëf sëñ bi xanaa ki ci topp rek maanaam mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bu ñëwut ñoo sëñ Bachir Diop am na alaaj bi fi ñëwoon ku wax ne maanaam lan moo waral léegi nit ki def njombe wala pekke wala def aw ñaawte ñu tee ko ñaar ba ñetti at boo ko àtte lu waral loolu. waaw jërëjëf ci laaj boobu am na solo xam naa buñ bàyyi woon xel tuuti tontu woon naa ci sànq xam nga juge d'instruction bi moom procureur mën na koo saisir lu ñuy wax réquisitoire introductif mooy këyit bi nga xam ne moom lay bind jébbal ko juge d'instruction pour sant ko ne ko defal ma enquête placel ma sous mandat de dépôt nit ki nga ma war a enquêtal et cetera wala placé ko sous contrôle judiciaire wala may ko liberté provisoire léegi nag moom bu jotee këyit boobu moom tamit liberté am la am tekkiwul ne li ko procureur wax da ko war a def forcément déedéet moom mooy apprécier souverainement léegi nag bu fekkente ne délit la loi moom code de procédure pénale daf ne ki nga xamante ni nii juge d'instruction bi dañ ko jébbal pour mu war a def enquête mais bu dee da koy placer sous mandat de dépôt 6 mois la am pour def enquête am 6 mois boobu su jeexee te enquête bi parewul obligatoirement da koy bàyyi bu def voilà loolu c'est dans le cadre délictuel délit mais bu dee crime la nag moom le juge d'instruction n'est pas confiné dans un délai waaw moom mën naa koo téye 6 mois non mën na koo téye 6 mois mën na koo téye 1 an mën na koo téye 3 ans mën na koo téye sax ba 4 ans ñu door koo àtte loolu nag li koy waral mooy des fois dossier bi day compliqué ndax du moom kese am na ñeneen ñoo xam ne dañoo daw ñu leen di wër
te tant que gisuñu leen day jafe ñu àtte ki nga xamante ni moom lañ jàpp. donc bu boobaa juge d'instruction bi day def ay commission rogatoire saisir sax beneen naataangoo juge d'instruction bu nekk Dakar wala bu nekk Louga ne ko man kat kii laay wër te ne signalé nañ ma ne ma mi ngi foofu léegi dama bëggoon nga dimbale ma rek ci commission rogatoire nga sant say gendarme yi nekk foofu ñu wëral ma diw bu ñu ko gisee nañ ko jàpp suñ ko jàppee nañ la ko indil nga déglul ma ko après nga indil ma mais loolu ça peut mën na jël temps loolu mooy waral nit ki di yàgg kaso bi koy door a àtte. bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi rafetlu waxtaan bu baax a baax a baax.